mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 la voix sylvo-pastorale Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ñu déglu si Jolof ak ci diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baalu ak bu baax ci Korité gi nga xam gi moom la ñu daal di génn ndax suñu émission bi di Pencum Jolof bi mooy premier numéro gannaaw ba ñu noppee ci anniversaire bi ñu gërëm ci ñëpp mboolem ñi nga xam ne doomu Jolof fu ñu mën di nekk ci àdduna bi fu ne ak taxawaay bi nga xam ne bi am nañ ko ci tey mbokk yi ñu ngi wéyandaat li nga xam ne mooy seen émission Pencum Jolof am ci mbégte baax nag daal ci Maham Ka directeur agence marketing ak communication maître 4e dan nekk tamit secrétaire général bu conseil national des maîtres du Sénégal nekk tamit doomu Thiel ñu fas yéene waxtaan ak mu lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaayam waaye tamit nag nekk njiital mouvement bi ñu duppee Jolof Prospère Maham ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci seen émission Pencum Jolof. waaw jërëjëf sëñ Dame ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm. di tàmbale par aussi di baal ak di baalu ak auditeurs yi ñuy déglu ci Sénégal ak ci diaspora bi di ñaan suñu borom dimbali ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri di la sant di la gërëm quand même ci invitation bi mu doon mbégte pour une première fois ñu mën a toog waxtaan ci li nga xam ne moo yitteel waa Jolof. Maham Ka moom bu ñu nee Maham Ka rek gars yi nee nañ ma may la xel bu baax a baax parce que maître 4e dan donte ne xëy na doo bëgg ñu koy waxtaanee ci lu bëri ci waxtaan yi ni mel mais Maham Ka yi quand même bëri nañ Jolof ci tur yi ni mel te tey Maham Ka bi nga xam ne moom la ñu dalal ci seen émission Pencum Jolof bu ñu doon leeral auditeurs yi ñu déglu lan la ñuy wax. waaw xam nga Jolof moom dañu tàmm di dàkkantale bàyyi wala yaay defe naa ne pour ñu xàmmee Maham Ka bi dama naan Maham Fari Silat Ka mooy maanaam Fari Silat Ka mooy sama papa professeur Fari Silat Ka donc defe naa loolu bu ñu ko waxee rek ñi nga xam ne xam nañ Jolof tuuti peut-être dina yomb xàmmee bi dina gën a yomb daal waaw xàmmee dina gën a yomb par rapport ak yeneen Maham yi nekk Jolof. alors en tout cas bu ñu nee kon Maham bu ba Maham professeur Fari Silat Ka ñuy ziar baax professeur alors tey ji Thiel faw suñu xel dem fa Thiel ndax koo xam ne kii juddowul Thiel màggewul Thiel tey bu ñu bëgg a waxtaanee Thiel dana ci xam dara. waaw bien sûr xam nga li am importance rek defe naa du juddoo ko màggee mooy njëriñ bi nga amal fi nga nekk rek waaw parce que nit dina ñëw fenn sax foo xam ne du cosaanam waaye mujjee fa am njëriñ waaw li am solo pour ñun rek mooy Thiel mooy suñu cosaan Thiel mooy suñu cosaanu waajur dëgg la juddoo wuñu Thiel màggee wuñu Thiel jàngee wuñu fa waaye mos ñu jug Thiel te xam naa it bu ñu doon def bu ñu doon mesurer bëgg Thiel ak liggéeyee Thiel bu ñu bokkul si ñi si jiitu aussi dinañ nekk ci biir loolu defe naa moom moo ëpp solo. alors oui Maham Ka xëy na li nga xam ne li moom lañ la gën a ràññee ci doomu Jolof yi mooy sport discipline bi nga xam ne bi yaa ngi koy def quand même raar na lool ci biir Jolof nit di ko def mu jëm ci li nga xam ne li moom mooy dem ba nekk maître 4e dan nekk tamit aujourd'hui tey secrétaire général conseil national des maîtres du Sénégal d'abord lan moo la xiirtal ci wàllu tàggat yaram rawatina discipline bi ni mel. waaw jërëjëf xam nga loolu moom biñ koy tàmbali dañoo gënoon nekk xale bu ñu waxee dëgg dafa mel na sama papa laa njëkk a gis xam naa loolu tamit secret la bu ma nar a développé ma gën a nekk xale mu may yóbbu ay entraînement kung fu yu ma doon def moom ni ma yóbbu tàggat yaram comme moom peut-être li si ëpp étranger la jàngi ak yooyu am lu mu découvrir foofu ci wàllu tàggat yaram ak yar bi arts martiaux def ci nit xam nga tàggat yaram yaatu na waaye arts martiaux daf lay yokkal leneen daf lay yokkal yar yokkal gëm sa bopp daf lay yokkal teey ak dal ak yu bëri yoo xam ne daf ma yàgg attiré yàlla def nag bi ñu nekkee xale defe naa bi ñuy avant ñuy def BFM wala côté yooyu lañ ci tàmbali dugg tey ji def na presque 20 et quelques ans ñi ngi ci arts martiaux yi au début nag boo ci dugg comme ñëpp rek jàng xeex ngay wax mën a défendre sa bopp li ngay gis ci télé ak yooyu waaye boo demee ba ci biir da ngay découvrir ne am na leneen lu ci ne loo xam ne moo ëpp importance. lu mel exactement parce que ñu bëri kay dañ naan aar sa bopp bu la kenn ñemee yow leneen la jàngal wàllu boobu tàggal yaram boobu. am nga dañ naan souvent ci arts martiaux yi passer par le corps pour atteindre l'esprit maanaam da ngay jaar ci yaram bi waaye xel bi mooy sa jubluwaay maanaam tàggat bi ñu lay tàggat ca yaram ñeme loolu xam nga ma jël exemple xeex xam nga xeex nit bu ko defee rek ñàkk na pexe tooñ nañ ko wala egg na fenn fi waaye xam nga boo nekkee añ sa kër ba suur naan sa attaaya dem di xeexi pendant 2 heures de temps da ngay dem ba da ngay nekk beneen nit maanaam coono yi ngay daj ak fi ñu lay jaarale mooy toj sa xol ce qui fait que patience dina dugg ci yow tey dina dugg ci yow muñ dina dugg ci yow te di nga xam aussi nit nan la doyewaar ci wàllu kàttan mais nan la oyofee aussi di nga xam ne nit mun na ak loxoom dóor brique mu toj donc nit am na kàttan waaye mun nga laal aussi nit benn point mu faatu
donc da ngay gën a fonk nit gën a fonk doomu aadama te xam ne lépp lu dul yar ak lépp lu dul teggin amul njëriñ parce que fekkee kàttan la tase nga ak ku ne ku la ëpp kàttan loolu la ñuy tàmbale ak yow dañuy bàyyi nga ñëw sa fugg waaye dañuy boole koo xam ne yaa ko ëpp fuuf waaye moo lay mën ndax dañuy def ci xel mi moo tax donc nga xam ne mbiri du doole mbiri du kàttan kese waaye xel la donc loolu aujourd'hui tey tàggat yaram boobu lan la jàngal sa àddina en tout cas gis-gis bi ñu bëri am ñi lay fréquenté mooy tey gi mi ngi fi sedd bi mi ngi fi ndax xaw ma nag intérieurement loolu moo fi nekkam déet. waaw xam nga toujours rek loolu yow sa bopp sax doo ko seetlu waaye loolu mooy nekk base bi xam nga tey tàggat yaram rek en général dafa baax ci nit ci le plan santé yu bëri mais arts martiaux yi li mu lay yokkal ci xel la moo laa doon wax sax ak ci jikko maanaam li ñuy tuddee confiance en soi mooy indi maîtrise de soi maanaam boo demee ba wóolu sa bopp xam nga nit ki si bopp bu demee ba xam ne bu dara xewoon mun na aar boppam wala mun na aar ñi mu nekkal da koy gën a jox confiance te bu la wóoree ne lu yëngu aussi bu dalee sa kaw di nga am noo def loolu day indi maîtrise day indi daal donc doo teel a yëngutu doo teel a mer nit mun na la wax sax ay kàddu te ñoo koy jàngal aussi dañuy jàngal ne nit ki bu dul doon saaga sax wala def loo xam ne jégg na day tant que loxom jugul jëm sa kaw yooyu ngay teel a jàng la jarul réagir donc da ngay dem ba da nga am beneen gis-gis ci àdduna te xam ne aussi nit dina def lenn li wala dara tax mu yëngu fekk xamul conséquences yi moo tax yow mi ko xam nag da nga koy moytu boo gisee ñaar ñuy xeex sax da ngay wiiri parce que xam nga li ci ne ak conséquences yi et cetera donc loolu daal mooy indi da ngay dem ba nga xam ne sa biir liggéey sa biir famille sa biir comportement dañ koy seetlu si yow te sur le plan aussi de la santé de lay renforcer man defe naa ne benn anecdote mi ngi door a def tournée yi Thiel ak yooyu ci tàngaay bi ñi ngi dañ mën a xoolaat ne ma yow xanaa yëgoo tàngaay bi wala coono parfois dañuy circuler ba 2 heures du matin 5 heures 6 heures nga xëy entraînement mooy def loolu nit mooy tax ba sa yaram ak sa mental day toll foo xam ne parce que dañ naan quand le physique s'arrête c'est le mental qui continue man daan naa dem sax peut-être ba sonn mais tàmm après coono nga continuer moo lay may loolu donc loolu ay plus la yoo xam ne bu ñu ko doon waxtaanee émission spéciale la ñu def. alors dem ti ba nekk champion d'Afrique quand même lu jar a wax la quand même. waaw lu am importance la xam nga lépp loo yëngutu sa àdduna rek boo ci amee ndam dafa am solo ndax arts martiaux yi ay pàcc la am ñoo xam ne dañ koy def juste pour seen propre défense am ñoo xam ne dañ ciy bëgg taxawal seen réew man yàlla dafa def ma bokkoon ci loolu ba benn instant bi may jàng sax def naa benn parenthèse sax parce que dama bokkoon équipe nationale Sénégal lu mat ay ñetti at yoo xam ne dama boole jàng bi ak ay regroupement ak lu metti mais drapeau moo ko jaroon te bi may nekk champion wax dëgg yàlla moo tax maa ngi ciy def parenthèse di gën a supporter suñu équipe nationale man xam naa li ne ci taxawal ca raay réew nit taxawal réewam nga taxal sa réew ngay jongante ba am dara émotion mënu ko gën a mag donc wax dëgg yàlla ay souvenirs yoo xam ne ba léegi mi ngi des ñun te tax na ba milieu bi ñu nekk aussi les gens nous respectent pour ça. champion d'Afrique en 2012. non champion d'Afrique loolu yàggul ah 2005. En 2005 c'était à Thiès en 2005 la woon avant boobu nekkoon naa plusieurs fois champion du Sénégal et cetera dem naa ba sori mais loolu dafa nekkoon lu spécial pour ñun te wax dëgg yàlla fierté la ba léegi booba nag laa gënoon nekk xale gënoon am jot entraîné mais xam nga palmarès du deñ te mën naa wax ne ci Vedvoda bi au Sénégal maa nekkoon le premier champion d'Afrique du Sénégal sénégalais d'Afrique donc loolu sant yàlla te mbégte la bu mag a mag bu ñu am ba léegi la. en tout cas xeetu tàggat yaram boobu Sénégal siiw na fi nga yaakaar ne noonu. waaw moo ko wutalee kën fa xëy na yeneen yooyu. waaw xam nga arts martiaux yi dafa xaw a yaatu te sénégalais yi ñu gën a xam mooy karaté comme moo njëkk dugg ak judo parce que japonais yi ñoo njëkk a génnee seen bos mais kung fu mi ngi fi taekwondo mi ngi fi Vedvoda mi ngi si léegi nag différence bi si ñaari anam la rek rapidement benn bi mooy dëkk bi muy jugee parce que comme tubaab yi ni ñu jàppee nit ñu ñuul yi ñun tamit noonu la ñu am tendance jàppee asiatique yi tubaab dafa jàpp ne yëpp africain lañ rek te ñun xam nañ ne diggante sénégalais ak africain du sud wala béninois am na différence bien vrai que ñëpp ay africain lañ chinois yi tamit ak japonais yi ak coréens yi dañoo am différence léegi si origine bi la déjà karaté Japon la jógee taekwondo Corée la jógee kung fu Chine la jógee Vedvoda bu ñuy def Vietnam la jógee te ku xam Vietnam tuuti xam histoire xam seen xarañte ci wàllum xeex même dernière guerre bu ñu mujjee dafay États-Unis ëpp leen doole ñu jàpp ne moo leen mën ba mu ñu mujjee gagné donc si ay at yu yàgg peuple bu doy waar la bu amee technique de xeex donc loolu mooy caractéristique première bi deuxième bi mooy ci biir arts martiaux yi dafa am ay spécialité dafa am ñoo xam ne dafa mel ne bëre la ñu gën a spécialisé comme judo amul dóor lu si mel ne karaté dóor tànk ak loxo lu ñuy wax sport de percussion fait préhension mais lu si mel ne Vedvoda nag dafa boole bëre dafa boole préhension ak percussion dafa am dóor am jàpp am daaneel am ngànnaay am paaka am bant dafa xaw a yaatu daal waaw loolu mooy richesse bi. demoon ci ba nekk coach équipe nationale bi. bien sûr j'ai été coach en 2012 maa ngi fàttaliku bi may yóbbu équipe bi en France la woon Sénégal malgré 6 athlètes la ñu yóbbu woon parce que moyen Sénégal demeloon noonu on était sorti 3e ay France ak Allemagne ñëpp fa nekkoon donc loolu sant yàlla mu nekk vraiment daal ay histoire yoo xam ne ba léegi ci lañ ne aussi parce que Vedvoda dafa am particularité doo nekk ceinture noire rek nekk maître.
yeneen arts martiaux yu bëri boo nekk c'est rek on t'appelle maître mais ñun il faut nga takk grade 4e dan mooy 4e dan mi ko wax pour am le titre de maître parce que dañ naan ñun on ne peut pas être maître des autres on ne peut être que maître de soi maanaam mënoo maîtriser ñeneen ñi maître boo ko déggee mooy comme maîtrise sa bopp rek ngay jéem a maîtriser tant que tolloo nag benn âge bi ak benn niveau bi 4e dan ngay am maître te conseil bi loolu lay junj maanaam du rek passage de grade bi mais dafa am benn genre entre formation des maîtres su ma ko doon misaal benn genre bois sacré la comme lël boo fa tollee dañ lay former benn 10 jours ci àll bi guddeeg bëccëg dugg yooyu la secret yoo xam ne war ma ko wax fii sax waaye pour mën a génnee loolu yëpp day daal contribuer ci sa niveau. alors mais xeet tàggat yaram boobu de xanaa Jolof ma mën a faa dox te xalaatoo pour taxaw fa. non ci war na mën a dox maa ngi ko doon xalaat waxtaan naa si ak ay nit sax parce que taekwondo gis naa ne am na Jolof karaté donc xam naa ne lii des rek mooy peut-être am ñoo xam ne dinañ ko mën a taxawal parce que su mel ni man peut-être jotoo entraîner foofu du yomb waaye loolu moom mbégte bu mag lay doon ci ñun bu mënoon dugg surtout que am nañu doomu Jolof boo xam ne mi ngi leen ko taxawal parce que moi au plan national ak international dama ci taxaw. bokk naa si ñu ci ràññee suñu borom dimbal nañ ci loolu donc xam naa ni facilité ci matériel ak ci loolu yëpp day yomb parce que tamit lu gën a difficile mooy Jolof tàmbale ko te amuñu seen benn doom mais seen doom mi ngi ci déjà depuis 20 ans donc wax dëgg yàlla lu war a mun nekk la te mbégte lay doon pour ñun. alors te taxaw nga pour taxawu ñi nga xam ne bëgg nañ ko def. incha allahu taala à tout point de vue ñu ngi koy def Dakar fii ak feneen surtout Jolof tey bu ñu amoon kenn rek koo xam ne intéressé na ko bëgg na si non seulement dinañ ko encourager si saalam lépp mais ñun suñu bopp dinañ jël suñu temps pour sa qualité de formation loolu beneen affaire la mais maanaam ñun suñu bopp xamante nañu suñu biir ñun suñu bopp dinañ taxaw pour former ko pour parce que xam nañ ne njëriñ la mën a indi les arts martiaux day tax nit ki am dal day tax nit ki xelam ubbeeku day tax nit ki nekk ku am discipline parce que respecter heure dañ koy calculer ci arts martiaux yi sa ñoo tardé parce que dañ lay dërëj respecter kilifa dafa am ci biir respecter sa liggéey am yu bëri ngi ci biir yoo xam ne nit ki koy def da ngay xool day ute ak keneen dem nañu ba ne même maniement des armes yi ñuy wax ma def parenthèse boobu daan naa ko wax ak ay yenn maîtres yi yenn congrès yu mag yi ak tubaab yi ñu naan tubaab yi ñenn ñi dañuy diingat ne mais ku dem di tourner tey ay jaase ak yooyu ci àdduna pistolet est-ce que amati na sens mais li intéressé ci arme bi mooy la dextérité mais maanaam ki la gën a mën a am dextérité tourner bâton wala liggéey ci même bu téyee volant moo la koy dàkk te réflexe yi muy am ci oto yow doo ko am. te daanaka fi mu toll léegi jaase paaka lépp autorisation lay laaj te ba léegi mi ngi fii donc ñaanuñu ko yàlla waaye daal li américain yi di wax. capacité de défense nga soxla ko mu bañ fee nekk bañ ko soxla mu nekk fi moo gën c'est-à-dire il vaut mieux l'avoir et ne pas en avoir besoin qu'en avoir besoin et ne pas l'avoir xam nga dégg nga xam nga wax yor ko bañ koo soxla moo gën soxla ko te yoroo ko. waaw mais en tout cas lu jëm ci xay mooy discipline bi daanaka fi mu toll nii sax dafa dem ba xaw a nëbbu sa beneen fonction boo xam ne am nga ko di expert di ko xel a màcc lool ci wàllu communication dem ba nekk directeur agence. waaw xam nga ñun moom suñu wàllu liggéey suñu wàllu jàng ñun suñu spécialité marketing ak intelligence des affaires la boo nee marketing nag communication dafa nekk ci biir communication branche marketing la. lu tax communication boobu. waaw parce que xam nga boo nekk ci jàng ñi lay jàngal ak yooyu ñooy def ba sentir ci yow rek peut-être am nga profil ñu pousser la ci benn domaine bi mais marketing boo ko dee communication marketing nag c'est la communication marketing qui est différente de la communication peut-être du journaliste côté boobu la donc pour jaay ak jënd ak exprimer wu jaay lépp lu mu doona parce que même l'homme politique en réalité c'est un produit donc communication dafa war a nekk ci yërëm ci waxam ci lépp donc communication dafa nekk loo xam ne ñun dañ ñaan boo koy jàng même yonent yi kon communication mën a indi communication dafa nekk base u àdduna donc man yàlla def na mooy sama spécialité ci la ñuy yëngu avant ñuy créer entreprise bi si entreprise la ñu nekkoon di liggéey ba am fa fonction yu mag parce que entreprise ma mujjee nekk directeur marketing et communication laa fa nekkoon donc mu nekk poste bi nga xam ne mënut ko weesu li fa desoon rek mooy peut-être ut benn entreprise wala ubbi sa mbiru bopp yàlla dimbali ñu du ñu essayer suñu cabinet bi ubbi ko yàlla def ci xewal ba léegi ñu ngi si liggéey. alors mbokk yéen a ngi ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com seen émission Pencum Jolof ñu ànd ceeg Maham Fari Silatka nekk directeur agence marketing ak communication nekk maître 4e dan secrétaire général bu conseil national des maîtres du Sénégal alors mais tey jii comme ñu ngi ci Pencum Jolof fa nga juddoo Thiel bi ñu door wax nañ ko léegi yaa ngi fa daal def vacances waaye léegi la ñu gis ne tànk yee léegi la fa gën a bëri lan moo xiital vraiment Maham ba mu na nag day descendre di wàcc bu baax a baax fi nga xam ne mooy fa la dëkk d'une manière générale Jolof. waaw li ko indi mun naa wax ñetti mbir la j'espère que du ma ko fàtte su ma koy agencé rek ñu jël temps tuuti taxaw foofu benn bi mooy Dakar laa juddoo laa màggee waaye dafa mel ne Jolof laa nekkoon ndax suñu kër ku fa ñëw Jolof nga fay fekk maanaam ci milieu
Jolof ay mbokk yi ñëw tout le temps kër ga sama papa ku ko xam-xam ne kër ga ñun dañu mos a wàcc suñu lal mos ñu si tëdd ndax ay mbokk ak donc olof ak pël ak ñëpp dañ fa mos a daje donc Jolof en miniature la donc même su ma nekkul woon Jolof 24 heures sur 24 dafa mel ne Jolof laa nekk ñu bëri dañu may laaj souvent sax même noo déggee pël noonu c'est normal parce que si milieu boobu laa nekkoon boobu mooy benn. Deuxièmement encore ma ñëwaat sama papa même su ma nekkul woon ci biir di seetlu ay combat politique yi mu am pour Jolof aussi bien sur le plan politique que sur le plan même social ndax maa ngi fàttaliku réunion ñu fi doon def yu mag si ranch de Dole léegi bi ñu amee souci te mu nekk loo xam ne day marqué xale maanaam nga gis sa wayjur ni muy sonnee pour terroir bu mu dëkk moom nag moo la gën a bëgg parce que moo la gën a xam waaye ñun aussi ñu imprégné si loolu vacances yi ñu doon dem nag dem ba ñu def lu bëri Jolof sàmmeek lu ne ñu def ko fa donc amul terroir bi day ñëw te soo màggee nag ngay gën a xam sa valeur si nga jógee parce que tamit ñaari nit ñoo am kii màgg reconnaître fu mu bokk gëm ko dellu fa ak kii màgg soo moytul da koy effacé ñun nag ci ñi reconnaître fu ñu dëkk la ñu ko gëm parce que dañu gëm ne am na suñu morom yu jógee États-Unis Chine di dellu Jolof dellu seen dëkk sàkkatuma ñu juddoo Dakar donc amuñu benn intérêt rëññee suñu fu ñu jógee wala non donc loolu mooy deuxième choix bi. Troisième bi social moo ñu fa dellu waaw loolu tamit jar nañu préciser parce que entreprise yi nga gis ñu nekk dañu bëri ay relation ci Dakar ay borom entreprise yu mel ni ñun ñu yàgg ñu woo ci social ci seen dëkk nañu dem Sédhiou jàppale prisonniers yi nañu dem Saint-Louis nañu dem ñu yàgg si def xaalis ngir jaamu yàlla dañ dem ba toog ne waaye ñun moom suñu Jolof mais ñun ñu ngi def fu ne dañ dem def suñu dëkk loolu moo indi affaire bi donc bi ñu demee Jolof tàmbali ko ñu gis ne wax dëgg yàlla ñi ñuy jàppale feneen sonn nañu waaye suñu mbokk aussi sonn nañu te mérité nañ ko donc tànk yi njëkk ma xam commencé waat dox Jolof di fa ñëwaat tànk jàppalante social moo fa nekk waaw donc loolu daal moo indi début bi. oui alors par la suite ak social boobu nga xam ne ba nga njëkkee dem Jolof si la xel wala foofu nga gën a jublu ci li nga xam ne moom mooy sa liggéey mais da nga ko booleeg taxawal ab mouvement bi social bi lan la mën a mouvement bi mën a dolli ci social bi ngay def bi waaw mouvement bi ñu koy créé dafa fekk ne tant que politique bi xalaat nañ ko parce que mouvement bi ñu koy teg on a dit une double action socio-développement ak politique lu tax parce que dañu dem ba xam ne social bi dafa am ay limites exemple bi may joxe souvent mooy soo amee sa mbokk moom ordonnance même fekkee 1 million la dama koy wax souvent soo ko mënee te mu jaral la ko mën nga ko def waaye bu la nee tabaxal ñu hôpital wala indi defal ñu tali wala forage loolu c'est le budget de l'État qui peut faire ça donc ñu ne nag ñun bu ñu limité suñu bopp rek bu ñu bëggalee Jolof lu baax dëgg te ñu xam ne Jolof amul ressource tey gisaguñ fa pétrole gisaguñ fa gaz donc nit yi rek la ñu am tey ressources yu Jolof ndox sax problème la donc ressource humaine Jolof moo gën a nekk important si ñun donc moo tax ñu ne léegi nañu dugal tànk politique mais nañ ko def autrement parce que mënoon na ñëw dugg APR wala PDS wala feneen dugg ci parti dugg ci moule bi mu nekk militantisme simple mais dañ ne nañu indi lu bees nañu def développement ak politique mais nañu jiital développement nañu woo ñi ci liggéey nit ki mënalal sa bopp ba pare door a ne nguur gi loo ma defal donc loolu def naa concept bu ñëpp xam la ñun nag kon nañu samp mouvement bi tuddee ko Jolof prospère. justement pourquoi Jolof prospère parce que tamit baale tamit benn bu ne dafa am lu mu solo dafa am loo xam ne moom dafa am yokk. waaw dafa puissant xam nga Jolof bi sax soo ko déggee dépassé na Jolof kese gis nga boo xoolee Modou yi boo tàmmee génn bu ñuy wax Sénégal souvent Jolof la ñuy wax maa ngi yónnee Jolof wala gis nga dégg waa Jolof mais Jolof bi Sénégal lañ ci jublu donc ñun dañ ci am notion boobu maanaam Jolof du dem te Sénégal demul donc la vision est nationale d'abord mais nag teewul ku nekk am na foo bokk xam ku nekk bàyyil sa weewu tànk ñu ne donc Jolof bi te boo xoolee même Jolof bi bu ñu koy bind dans l'écriture on l'a écrit en langue nationale dañuy def JOLF dañu koy bindee ci pël ak ci olof loolu aussi dafa am beneen combat boo xam dafa nekk ci biir ci gëm sa bopp ak gëm sa langue comme moo tax émission bi mbégte la def ko ci olof parce que nit ki soo gëmul sa bopp xamoo yaay kan xamoo sa làkk doo dem. mais doomu professeur Farid Silat Kat buy wax dëgg yàlla dooleel ay làkk moom c'est normal. voilà xam ko moo tax xam nga ni ki tamit waxal loo xam lu ñu la naan peut-être da nga koy xam donc loolu aussi nekk doomu professeur moo ñu ci yee parce que ñu bëri tey jàng nañu comme ñun waaye ils ont tendance à s'occidentaliser dañuy nasaraanu ñàkk am ku leen dimbali donc ñun ñi nga xam ne yàlla dimbali nañu ba mën nañu génn ci loolu c'est normal ñu dellu si nit ñi te xam ne ni ñu commencé seeni làkk nañu gëm seen bopp prospère bi nag prospérité moom ci wolof def naa mooy naataange prospérité daanaa ko wax au début avant may dugg APR c'était notre slogan dañu ko gëm mooy la prospérité dépasse l'émergence émergence mooy génne sa bopp ci ndox mi rek prospérité mooy naat na teraanga dugg na demoon nañu ba suñu devise c'était patriotisme paix et prospérité maanaam gëmal fi nga dëkk doxal jàmm ba pare liggéeyal pour am koom waaw loolu daal moo nekkoon Jolof prospère bi ñu siy dox nag dans tout le département. mais justement Maham Ka tey jii boo nee social wax dëgg yàlla réew mu ne dafa ndóol rawat na suñu diwaan bi ñu bëri daanaka seen yoxu jot seen di gannaaw ci Jolof mais yaakaar nga ne mënoon nga ciy génn social mbaa gars yi bëriwuñu faggun bunt bi bëri loolu. waaw xam nga loolu mënta ñàkk avant ñu def politique sax dañu def social xam nga muy yow muy man muy keneen soo amee ay mbokk c'est normal ñu solliciter la yaakaar moom fu nekk la te ku nekk sa diggante yàlla ngay def maintenant nag
jikko yu bokkuñu am na ñu ëppale fukki junni yoon duñ def dara waaye am na ñoo xam ne ñun ñoo leen gën a néewle waaye ñu ngi def donc li important rek mooy social bi aussi bi ñu koy def dañ ci dugal leneen mooy ndimbal na sa fekk loxol borom boo gisee mouvement bi ñu ko tegee ñëwuñu rek ne dañuy joxe xaalis bi parce que nit ki lu ñu ko jox du ko téye ko dañuy dugal ay carte dañuy def ay carte du mouvement ñu ne léegi pour nga bokk da nga koy jëndee téeméer mais téeméer boobu doo ñu ko jox c'est-à-dire dañu récupérer xaalis bi ñun dañu koy delloowaat mais day am anam da ngeen koy jënd yéen ñi jënd bokk village wala bokk quartier ngeen dajalewaat def seen kees même fekkee 5000 la wala 10 000 ñu door a ñëw nag teg ci xaalis mais pour liggéey donc loolu dafa ne tey boo demee groupe cellules yi ñu tegoon foofu macha allah ñi ngi avancé bu baax en terme de financement yooyu. mais justement am na yéen dëkk yoo xam ne ñu ngi ci côté Thiel boobu de ne nañu jënd nañu carte xëy na buñ joxee buñ jëndee carte ba mu fukki junni nga tegaat ci xëy na fukki junni dimbali leen ko muy ñaar fukki junni ci misaal alors mais tey ji ban bilan nga ci mën a def boo xam ne bii tey ñu bëri jënd nañu carte yi nga am loo leen ci tegal tey jii ñu ngi ciy liggéey. waaw bilan yi ñu ci mën a def defe naa yaatu na xam nga boo xoolee ci biir Thiel moom defe naa ne exemple yi bëri na fa Thiel mën naa jël exemple disons pour être précis Thiel Tukulóor je donne un exemple Thiel Tukulóor de ay femmes yu yàgg nekk di liggéey la booloo waaye dañu amoon problème financement bi ma ñëwee si ñoom bi ñu jëndee carte yi ba pare dañu amoon problème jardin lu ñu njëkk def mooy dañ leen problème ndox lañ ci amoon dañ leen rooti ñu jël xaalis def si xëcc ay tuyaux mu ñëw ñu commencé root am na beneen village bu nekk ci biir benn suñu kër papa Gallo même souci bi ñu amoon mooy rooti bi famille bu mag la mais rooti bi day jël une demi-journée ñu xëcc presque 500 à 700 mètres de d'eau et cetera mayo xale yi chaise yi mbana yi yooyu yëpp pour dimbali parce que famille dañuy am mais du ñu am ku leen yokkal pour ñu mën a egg fenn fii parce que tamit fekkee loo am dajale bu xew jotee nga luyee ko chaise wala luyee ko mbana nga ñëwaat toog donc c'est des choses yoo xam ne au début ñu bu ko déggee day reelu au début parce que da ngay fan ay caaxaan la waaye boo demee ba ci biir nga xam ne nit ki boo ko teggilee dara rek mooy comme pousse ko mais tant que mi ngi ci coono yi mu nekk du mën a dem donc xam naa dinañ ñëw ci loolu bokk ci action yu njëkk yi nga xam ni def nga ko ci wàllu social mais comme wax nga wàllu ndox te am na internet yu bëri yoo xam ni wax dëgg yàlla biñ ne dañ lay dalal ñoom itam am nañ laaj yu bëri yoo xam yëkkati nañ ko voilà Patacour dëkk boo xam ne bi xam nga ko say mbokk ñoo fa nekk alors ñoom itam teen bi nga xam ne moo fa nekk yaakaar naa ne visité nga ko am na ci loo xam ne lii da ngeen koo diggoon ñoom ne nañu ba tey gisaguñu ko. waaw xam nga loolu tamit defe naa erreur la ma wax ne première chose rek defe naa ñu ñuy déglu ñi xam xam nañ ne Maham li muy njëkk wax mooy diggul kenn dara xam nga ko am mooy diggee xam nga tey man su ma nekkoon tey un ministre wala dara sax mën naa jël ci sama responsabilité ne am naa tel budget digge dara mais ku amul benn responsabilité yow li ngay def sa poche la boo naree diggee problème day am donc loolu déjà ñu koy wax rek erreur la bon pour le cas de Patacour dëgg la dëkk ma xam la parce que aujourd'hui ay mbokk ñoo fa nekk dañ ci amee xarit am fa ay pap am fa lépp ce qui s'est passé mooy teen boobu mos ñu ko visité ñëw nañu Patacour ñu wax ñu waxu teen bi balaa boobu nag amoon na suñuy nit loolu tam fa la record yi fa demoon ne leen xam nga engouement politique ma xam su fa ñëwee dina régler problème comme ñu def rek waaye bu ma ñëwee dama leer ak ñoom dama leen ne nii la ñuy doxee carte la ñuy jënd boo leen jëndee carte ba pare ñu commencé liggéey loolu sur le plan social xam nga social du force te foofu tamit amul diggéey maanaam nekkul da ngay jënd rek dañ lay dolli déedéet ñun ñoo xool suñu moyen ndax est-ce que demul bay forcé li nga xam ne moom mooy sa gaañ yi sa carte yi pour ñu jënd ko pour nga mën leen dimbalee. waaw c'est ça erreur la xam nga loolu aussi waxoon naa ko benn jour pour ma leeral ne leen su fekkee am na sax ñu si dugg peut-être pour ndimbal bi jar na sax arrêté lu tax parce que dëgg du ci nekk donc moo tax aujourd'hui boo xoolee ñi si nekk ñu bëri ñu jëndoon seen carte même ñu doon wax ñi nga xam ne dëgg woon nañ ñi ngi téye seen carte bu léegi ànd ak Maham mais ñi nga xamoon ne intérêt moo leen dugal peut-être ñoom ñooy hésité mais Patacour boobu li ma fa waxoon bi ñu ma posé problème mu teen bi ay expert bu ñu jël ak man fekk ma expert bu ñu jëloo ma ko tout ça c'est un truc que j'ai trouvé sur place mais dañu ne ça coûte defe naa 600000 ma ne leen 600000 francs voilà je m'en souviens ma ne leen li ma gëm man mooy Maham n'est pas là pour financer ay terrain ak ay puits même su ma ko mënoon yéen waa Patacour nañu xool leen seen biir ku nekk lu mu ci mën a participer ngeen ne temps la bis boo leen defee dispatching ne ku nekk 20000 la war a indi man Maham samay 20000 sont prêts information boobu nag laa amul ba léegi est-ce que tu vois xam nga y a une différence entre dire que yéen commencé leen ngeen tas ko ngeen xool loo leen jàpp ne mën nañ ko tas ñu ne def ci xaalis ak Maham moo koy financer mais par la suite malheureusement les gens sont allés dire que Maham digg na fa puits et cetera loolu moom erreur bu mag a mag la mësta am li fa nekkee mooy aujourd'hui waa Patacour c'est des gens yi nga xam ne c'est des gens bien seen responsable Demba mi ngi ñuy dégg il était barki Demba à Thiel avec nous xam nañ li xew mais nag politique parfois ak yenn adversité yi mooy tax nit ñi parfois de sos nit mais fu nit mën a taxaw ne Maham dig na kenn dara musul am
alors oui Maham Farisilaat ka ci Pencum Jolof mais gannaaw loolu tamit action sociale yi nga xam ni bokk na ci yi nga njëkk a def mooy lu jëm ci wàllu cin yi nga xam ni moom xam naa ne baba yi xaw ma ñooy sa kiyam déet lu jëm ci njóobeen tamit xam naa ne moom boo indi ay cin danañ wax ne gan ma ngay xaar lam ca def mais ak i ventilo surtout ventilo yi nga yóbbu ko foo xam ne fii amul courant Maham ndax c'était bien réfléchi xalaatoon nga ko baax. waaw xam nga loolu aussi boo ko xoolee dafa am lu ko sabab parce que ñun dañuy bëgg tout le temps quand bu ñu defee action rek dañ la bëgg a pousser leneen boo xoolee ñu may tuyaux yëpp ñoo gasal seen bopp tuyaux yi xam mënoon nañu mayee tuyaux yi gas ko mais dañu bëgg nit dugal loxoom ba pare am ambition di pousse ñi ñu waxaloon booba pour defar ventilo yi l'objectif c'était énergie bi ñoom ñu ut ko ñu ut panneaux solaires yi wala batterie yi extra wala ñu woo ñu nañu ni lañ ko bëggee ñu def ko donc loolu la woon c'était pas indi ay ventilo foo xam ne amul courant xam nga am ñoo xam ne wax ko sax affaire voilà beneen affaire la. yow mënoo woon a xalaat indi li nga xam mooy solaire yooyu ba noppi xëy na. non mën na ñëw parce que am na ñoo xam ne sax amoon nañu capacité solaire am na micro yu fay dox yooyu mais ventilo yi dafa laaj puissance boo xam ne peut-être ñoom ñoo ko amagul woon et puis aussi comme toujours nu ñuy fonctionner rek mooy ñu on fonctionne à la demande parce que ventilo yi Maham indiwu ko de son propre gré demande la foofu tamit erreur la parce que xam nga tamit ñun on est dans le marketing si suñu wàllu liggéey mooy lépp lu ñuy def dañuy def étude ba pare maanaam cin yi xam nga tëb ñu rek joxe ay cin c'est une demande dañuy ñëw laaj nit ñi lan mooy seen soxla ñu ne ñu ñun de amuñu forage ñun de amuñu tali ñuy déglu amuñu ba ñëw si cin xam nga ñun mën nañu cin mais mënuñu forage ñu ne acca kon cin dañ koy def léegi donc tout le temps les actions sociales dafa calé exactement ak demande sociale bi nekkul ma xam mooy toog Dakar rek xalaat ne lii war na baax Jolof mu indi ko déedéet waa Jolof wala ñi ñuy seqal ñoom ñooy bëgg dara ci li ñu bëgg ñu xool liñ ci mën ñu def ko te ventilo yi demande boobu la woon jumaa yi day tàng amul ventilation diggoon nañu ci courant war a ñëw yàggul ils se sont dit peut-être ventilo bi bu ñëwee tase courant bi ñëw dina baax et on a acheté les ventilos ñun moom boo ñu nee dara loo xam ne mën nañ ko rek du ñu réfléchir dañ koy dóor moo daan te xam naa ne ba léegi du yàgg ventilo moom lekkul naanul même bu courant ñëwul tey courant dugg na ci presque te bu ñu newoon aussi ëllëg demande bi mooy comme courant ñëwagul wala yéex na defal ñu ay panneaux solaires bu ñu ko mënoon même fekkee benn juma ñu def ko si saa si voilà. oui tey jii xëy na mouvement bi ñu ñëwaat ci Jolof prospère doon ne sax xëy na xaw ma na ko seel ci biir APR xaw ma loolu xëy na des na ci daal di ñëwaat mais Maham wax nga waxati ay jamono ne doo def wàllu politique vraiment politique neexu la xëy na am na ñoo xam ne doon na ne ci bëgg a xëcc bu yàgg pour nga dugg ci mais mosu ko woon a bëgg ban tolluwaay wala ban jamono la Maham jàppee daal wax dëgg yàlla ñi koy woo na ko na def wàllu politique xalaat bu baax lañ ko wax. waaw xam nga en fait bi may waxu bëggumoon def politique sax bi may def politique laa commencé wax mais avant ma def politique kenn mosuma dégg sax ma wax ci politique xam nga nag damay def différence tout le temps dama naan nit ñi bañ a nekk militant politique ak bañ a intéressé politique ñaari mbir la pour man képp kuy citoyen réew te politique doxal réew tu dois t'intéresser à la chose politique lii des mooy nga nekk militant wala bañ a nekk militant même rek bu doon voté bu jot nga xam koo war a woteel sax war nga xam ñiy diriger ñooy ñan war na la intéressé nga saytu ko donc ñun dañu on a toujours été intéressé par la chose politique en tant que intellectuel en tant que citoyen mais militantisme la ñu musul def fenn lu tax parce que dañu demoon ba mot politique boo ko tuddee rek dañ lay dëkkale fu bon man demoon naa ba ne su ma amoon beneen tur bu du am politique wala politicien beneen lay ut parce que soo ko waxee rek dañ lay ku dul wax dëgg la kuy diggee du ko def ak ex comme yi ngay wax ni sosal politique boo ci duggee man tamit ci am expérience de vie parce que sama papa yeeg maam yëpp dañ def politique ku la war tudd dina la tudd ku la ñemul woon xool dina la xool ku la ñem te saaga ku la mais dama dem ba màgg def le privé sori si am ci teraanga ma dem ba xam ne nag ragal saaga wala ragal coono warul tax nga sacrifier say àdduna mbokk nit ki tamit engagement danga koy def mu jaral la lu metti waaye teew résultat bi danga ko am donc loolu moo ñu dugal ci politique te bañ ci dugg aussi dañ ci dugg ak mouvement bi comme ni ñu ko waxee sànq waaye dañ ci dugg ak philosophie maanaam ñun suñu politique amul xaste amul saaga amul gaarawaale amul diggee sax bay diggaloo dul def extra ñu teg ay principes yu clair yoo xam dañ ko teg pour mun ci avancer te yàlla dimbali nañu ba léegi loolu la ñuy doxee. oui justement mouvement bi nga koy taxawal daanaka sax am na ñu bëri ñoo xam ne ñii nee nañu dafa am ñu xiirtal Maham ba mu vraiment taxawal mouvement bi ne mel lu am la. waaw foofu tamit erreur la xam nga Jolof dañoo tàmm politique mën ko tàmm ko ba nga xam ne lu yëngatu rek nit ñi dañuy amee interprétation c'est normal mais Maham bi muy dugg politique kenn xiirtalu ko kenn puusu ko kenn nekkoon ci ginnaaw lu nekk dégg naa ko nag ñaari ma ci doon gën a dégg mooy benn bi sama papa mu nekk sama ginnaaw comme def na politique amul ci peut-être résultat à Thiel et tout URD ba démissionné URD moo ngemb doomam. bëgg la faje mer. waaw loolu erreur bu mag a mag a mag la parce que ñi xam dëgg xam nañ ne sama papa suñu waxee wax politique diggante conseil mag ak doom la papa ak doom la moom ma gën a xam terrain bi loo xam ci diw wala loo xam ci boor bi mu ne la diw de xamoon naa ne ñu baax lañu wala fu la yem mais la philosophie le leadership contenu bi lépp c'est nous
deuxièmement bi tamit ñu xalaat Aly Ngouille deuxième ministre Aly Ngouille Ndiaye parce que bi ma commencé ñu ne voilà ministre moo nekk ci ginnaaw parce que dama am xarit boo xam ne ñoo màggandoo yàlla def bi ñuy séparé c'était dans les années 2000 mu demoon Italie def fa fukki at immigré ñibbisi bu tudd Ibrahima Ngouille Ndiaye gis nga Ngouille Ndiaye moo indi coow li ñu comme moom laa doon àndal Jolof mu nekk Jolof te suñu maam yi doon ànd après dañu découvrir ne maamam Ibrahima Ngouille Ndiaye bi ñu ko tuddee Ibrahima Ngouille Ndiaye bi ñu ko tuddee ak bu Karabor ñoo doon ànd on a les photos tey mos ñu ko xam kooku nag la nit ñi jàpp ne rakku Aly Ngouille Ndiaye la ce qui n'est pas le cas ñi xam Aly Ngouille Ndiaye xam nañ ne am rak bu tudd Ibrahima Ngouille Ndiaye donc ça a créé des amalgames parce que ñii dañuy bëgg xam lu ñu comprendre rek dañ koy utal explication ma xam gus ñu ko gis xamuñu ko dégguñu ko xëy rek ñu ne ma xam day def politique donc c'est normal ñu ne ma xam kat xaalis bi mu yor wala kii dafa nga ko nekk ci ginnaawam et cetera mais def naa ne Aly peut-être bu demoon sax moom politiquement bay bëgg ngemb kenn xanaa mu ngemb ko ci APR wala amul intérêt en tant que homme politique di ngemb koo xam ne kenn du xam ne moo nekk ci ginnaaw loolu ça n'a pas d'intérêt pour lui. mais quand même am ngeen ay rencontre avec le ministre. waaw Aly Ngouille Ndiaye ñi ngi rencontré wu bi ñu fonctionné presque 1 an de mouvement ñi ngi rencontré wu defe naa au mois de mai 2017 la door a fekk rek wax nañ ne Aly moo nekk sama ginnaaw chaque jour mosuma ko woon gis mosuma ko woon dégg bi ma koy njëkk gis bi may dem ci ministère am ne fekk ñu def ay tractation bu ñu war a gisee parce que bëggoon nañu jàppale ko pour les législatives yi di ñëw en juillet 2017 ñu gisee au mois de mai juin su ma juumul à la fin boobu laay door a gis Aly door a waxtaan ak moom waaw mais nag à part ça mos ñu woon gisee mos ñu waxtaan relation bi ma xamoon daal am na ko ak famille bi mooy xam naa ne sama papa xaritu papaam la. ku la yóbbu ci le ministre Aly Ngouille Ndiaye. non du ma ne ku ma yóbbu ma naan ki ma àndal. mun naa ko tudd bi may dem Biram Gàccul laa àndal te xaritu Aly Ngouille Ndiaye ñoo màggandoo jàngandoo mais du yóbbu c'est-à-dire boo nee yóbbu day mel ni ki dafa téye sa loxo ne kaay ma yóbbu la ci Aly non politique moo dem ba toll fu moom mu soxla ñu parce que nous on n'était pas dans l'APR ministre Aly loolu dañ koy santé aussi parce que rôle responsable moo la woo pour ngeen dem pour ñu liggéey parce que moom moo ñu parce que aujourd'hui ñun dañu yoroon mouvement di dem def suñu liggéey di yëngatu fu ne yëngatu biir Thiel waa APR xamuñu ndax ñoom la ñu nekkal wala opposition wala APR ci boppam def ñu presque ay kii foofu et cetera donc c'est normal xamuñu mouvement bi fu mu jëm am na doole mën na verser dans l'opposition mën na verser dans le pouvoir donc lui en tant que responsable c'est de son rôle de dire ñii kat naa fexe comme man président Macky Sall laa liggéey te fii sama base ñu ngi fi yëngatu ma woo leen te loolu ñun amul problème ni mu ñu wooyee nag la ñu ñeneen woowee woon d'autres responsables politiques ici national au Sénégal jarul tey ñu tudd seen tur woo nañu ci opposition et cetera mais bi ñu defee le pour et le contre dañu xam ne kat bu weesoo sax ministre Aly te dañu ñëwaat ci Aly parce que am na qualité président Macky Sall def na quand même loo xam ne Jolof taxaw fa di wax keneen non pour ñun amuloon sens parce que tey boo nee Jolof koy liggéeyal ngay dox da nga gis tali yi gis forage gis li ñu fa def ñëwaat di ko contre te ñu ngi koy contre def ñu fa lu toll noonu loolu erreur la woon donc Aly bi mu ñu woo on était nous déjà dans la dynamique de soutenir le président Macky Sall li doon des kay mooy ndax dañuy demal suñu bopp outil législatif wala dañuy jàppale candidat APR yi foofu moo amoon négociation. foofu moom justement mais nga ànd ak sa mouvement di def sa social ba ci nepp bi nga def sa meeting de ralliement lu tax nga jàpp ne mënoo woon a def à part li nga xam ne mooy sa mouvement nekk allié mais ralliement bi lu ko waral. waaw social ak politique ralliement bi boo ko gisee li ko indi mooy demande la parce que aujourd'hui bu ñu defee. meeting bi nga xam ne moom la ñu recevoir le premier ministre à Linguère 2017 boobu mu njëkk a def meeting am Linguère mu nekkoon fierté bu mag mouvement bi def ci mobilisation bu mag ba ministre bi premier ministre bi laajte kii ku mu doon pancarte yooyu ministre bi présenté ñu premier ministre li ma njëkk a wax mooy ñëwul ñu liggéey dégg nañ li ñu fi def xam nañ ko yaa ngi jàppale jeune nga am nga mbooloo ñëw ñu liggéey foofu la appel bi njëkk a ñëw Aly nag en tant que ministre aussi jugul ci wax ñu kaay liggéey président Macky Sall léegi nag équation la woon rek président dafa jëm ci présidentielle ñëpp a koy jàppale waaye bu sañoon képp koy jàppale na nga nekk ci biir famille am politique dafa xaw a tëradi te ñu ngi ci am confiance ragal nañ ne mouvement kat dafa xaw a libre mën nga dem ba ñu ne suba la nga xool gauche wala droite te comme ñun amuñu woon hésitation boobu xam nañ ne même bu ñu nekkoon mouvement kese à la fin président Macky Sall la ñuy jàppale donc ñu ne amul problème ñun nekkuñu fii pour des intérêts personnels wala leadership Maham ka turam moo nekk ci kanam ñun ay ndaw lañu yàkkamtiwuñu ñun rusuñu wala duñu ne duñu topp diw mais c'est normal ku la mag nekk kilifa kay topp ko mooy jàppale ko président Macky Sall boo ko toppee da nga koy jàppale Aly c'est la même chose donc ñu ne ñun ñu ci nekk di rëy wala di toll fenn fi mun nañ wàccee suñu bopp jël mouvement bi dugal ko APR nekk ay militants APR jàppale président Macky Sall. moom mooy seel ko donc man bi may door sax mag naan Maham Farid Silat Ka président mouvement Jolof Prospère. kon léegi waruñu ko waxati. non mouvement Jolof Prospère amatul. dañ ko seel. tey mouvement concept Jolof Prospère moom mi ngi fi mooy la Jolof moom bu ñu sañoon mu prospère te ñu ngi ciy liggéey maanaam tey il faut séparer deux choses pour ma expliquer mu leer Jolof Prospère ñaari tànk la doon doxee tànk politique ak tànk social tànk politique bi APR la tey benn président moo fi am
politiquement Maham moo nekkoon président mouvement Jolof Prospère président bi tey Macky Sall la benn ministre moo fa nekk pour le département c'est le ministre Aly Ngouille Ndiaye du Maham Ka donc loolu leer na mais sur le plan social xaaruñu APR wala président Macky Sall wala Aly Ngouille Ndiaye bu def suñu action barki dem rek lañ jógee Thiel ñi ngi ci ak daara ak feneen loolu moom c'est xam nga jaxase wuñ ko dañu ne même bu ñu bàyyi woon politique tant que yàlla mi ngi ñuy may lu ñu jàppale teg suñu waajur dañ koy def loolu ça n'a rien à voir avec la politique. oui wax nga ko mouvement bi département bi yëpp xëy na moo nekkoon objectif bi nga dem ba ëmb ko ba fees ko del alors mais tey jii jàppoon ne erreur la njuumte lu mag la boo dee ba seel vraiment ce mouvement. waaw dañu jàpp ne du erreur xam nga lépp lu ñu def rek politique ay réflexion la parce que aussi on ne confond pas ambition et prétention. ñaari mooy bokkul la on n'est pas prétentieux on a de l'ambition mais on n'est pas prétentieux maanaam ñun ñu ngi door a door dugg ci politique ñi ñu gëm ak ñi ñuy waxal ba tey ñi ñuy woo fu ne nañu ñëw fekk si leen tey la wàllu gën a ay loolu changé wul pour ñun du casquette APR moo koy changé. loolu noonu ñoo xëy na ci nguur gi ñoom lañ nekk xëy na. non même ñu nekkul woon tey. mais xam na ne yaa ngi ci pouvoir léegi xëy na kenn soxlaatu la. man sax nekkuma ci pouvoir fu mu nekk nii xanaa kay maa ngi ànd ak pouvoir mais je veux dire ma xam tey amul benn responsabilité wala benn poste bu ñu ko jox boo xam ne mën nañu ne sax mi ngi ci nguur wala affaire yi changé. mais yaa jël say matukaay ne da ngay seeyal sa mouvement mais si yan condition nga seeyale li nga xam ne mooy mouvement bi ak waxtaan wi ba jël décision da nga koy seeyal. Ali bi ma koy njëkk a seete ñu si wax dama ko ne ñun dinañ la jàppale sans aucune condition xam nga boo ko waxee ci politique dafa xaw a kéemaane xam nga nit ki mënoo gëm leneen ñun politique c'est vrai am na intérêt dëgg la mais ñun jiitaluñu intérêt xam nga ñun dugguñ ci politique pour poste de responsabilité wala pour nekk dara dañoo am métier am liggéey am lu ñu doon pare balaa ñu dugg ci politique te loolu moo normal aussi te loolu bokk na ci li ñu bëgg changer biir Jolof mais maanaam tey même Sénégal politique du tremplin pour être quelque chose maanaam yow kii dem ci politique mooy ki am expérience ki tekki dara ki nga xam ne bu ñu ko joxee dina xam lu mu def wala dina am njëriñ mais doo nekk rien dugg ci politique pour nekk quelque chose ñu loolu lañu gëm donc aujourd'hui ñun basé wuñu ci politique bi pour tekki wala pour tedd mais politique bi dañu ko bëgg dundal bëgguñu ko dundee donc loolu bu ñu ko waxee kay su fekkee suñu waxu biir nekk moo suñu waxu biti nekk mais dañu ko war a dëggal donc aujourd'hui dañu dugg APR en âme et conscience avec nos militants avec un objectif proche de base réélire le président Macky Sall parce que jàpp nañ ne sur le plan politique su Macky Sall toogaatul képp ku ñu fi mën teg keneen mën na remettre en cause li ñu fi defoon yëpp. mais bu boobaa ndax doo dellusiwaat nga ne xëy na sama mouvement laay dekkilaat ànd ak moom fekkee ne président Macky Sall jógee na fii. waaw loolu ñëwagul xam nga nit moom du wax si loo xam ne ñëwagul président Macky Sall. dañuy ñaan bi xëy na nekk erreur donc. non du erreur parce que xam nga aujourd'hui aussi mënoo am organisme politique ci biir organisme politique mënoo nekk biir APR par yor fa mouvement à part loolu kay amul sax. comme ni ko le ministre Aly Ngouille Ndiaye defee avec mouvement pour la renaissance de Jolof ni nga ko seelee yow itam nga seelee noonu. waaw peut-être que maak moom ñoo xaw a bokk trajectoire foofu parce que ngëm-ngëm la parce que xam nga nit ki booy def da ngay def loo gëm ministre Aly Ngouille Ndiaye président Macky Sall moo ko woowoon mu yoroon mouvement pour mu ñëw jàppale ko APR dugg na man it woo nañ ma pour mu ñëw jàppale APR dugg na nit ki mooy gëm rek soit ma xam mënoon na ne nañ ko bàyyee ci mouvement am rek mu xool nu mu jàppale président Macky Sall ñu tey mën naa nekk ak moom suba mën naa nekk ak keneen wala jàppale bi gëm naa ko te conviction la on va entrer armes et bagages pour travailler pour lui parce que amul lu ñu ragal aussi APR lan moo fa nekk loo xam ne tey mën na nekk erreur pour ñun ay responsable ñoo fa nekk qu'on respecte ñu nekk ay responsable ñu dëkk Jolof ñu liggéey ñun ñëpp pour jàppale président Macky Sall te ñun gëm nañu normalement su fekkee ne responsable yi nekk APR gëm nañu APR mbégte la war a doon pour am kenn seen doomu Jolof boo xam ne am na mbooloo mi ngi dugg ci parce que ku ñëwoon ci meeting mi ñu defoon keroog xam ne am na mbooloo bu Jolof. nee na dañ lay commettre nee na da ngaa luy ay kaar yu bëri bëri. waaw xam nga loolu luy ay kaar yomb na mais def ci ay nit moo jafe xam nga tout le temps politique moom loo def gars yi ne bu amuloon kenn ñu ne voilà amul kenn boo amee nit ñu ne def leen même bu ñu doxoon ñëwit ñu ne ma xam moo leen fay loolu moom mënut a ñàkk mais l'essentiel mooy xam nañ ne politique ñaar moo am. li ma wax tout le temps pour natt base nit politique wax yomb na mais nattukaayu base politique ñaar la mobilisation élection ku ne am nga base te mënoo mobiliser. alors curiosité pour curiosité alors le ministre Aly Ngouille Ndiaye normalement moo ko waroon a présider wala. waaw malheureusement il n'est pas venu parce que Aly Ngouille Ndiaye la veille et il nous avait prévenu dafa amoon déplacement à l'étranger avion tel te ñëw. il a raté le meeting malheureusement mais teewul tout son cabinet était là bu ñu soñoon nag mu ñëw mais yàlla li muy def ba Ali moo ko gënaloon parce que aussi mobilisation bu toll noonu sur le plan politique loolu moo gën pour moom mais quand même finalement yàlla li muy def ñëwul aussi xaw na peut-être frustré ñenn ñi bëggoon gis Ali bëggoon mu jël kàddu waaye teewul le meeting s'est très bien passé te loolu sant yàlla teewul kenn bougé wul ci la amul courant comme ni ko waxee léegi mais ñii dañu toog ba meeting bi jeex ñëpp ñëw si jàmm dellu si jàmm pneu oto sax tojul donc loolu sant yàlla la. oui mais le premier magistrat de la ville tamit wala bu mairie. le maire ñëwul moom itam lu ko expliquer. léegi loolu constat la xam naa kay ça c'est à lui qu'il faut loolu kay moom lañ koy laaj man moom li ma mën mooy constater comme yow ak keneen que maire bi ñëwul que jox nañ ko invitation bonne et due forme jox ko wàccuwaayam ne ko yaay ubbi kàddu
ñi ñëwoon délégation dem nañ ci ma waxtaan ak ñoom recevoir nañu bëri mais quand même ci meeting bi ñëwul. invitation bi yéexul ma xam. non yéexu ko jot non même bu ko yéexoon jot man su ma nekkoon maire même bu ñu ko invité wul comme ñun jël nañ décision mu ñëw te moo fa nekk te ñun gëmoon nañ ne moo gën a rafet léegi nag bëgguñu ñaaw njort parce que quand même mënuñu wax ñëwul rek ñu mel ne dafa bañ wala ñuy interpréter déedéet man dama bëgg balaa ñu si wax dara. moom waxal boppam lu ko tere ñu. mais quand même joxu leen explication absence. non wax dëgg yàlla ñu nit laaj ñu ko parce que tamit kilifa la mag doo ko pousse jusqu'au bout. mais l'essentiel mooy li leen waroon jox ngeen ko invitation bi à temps. ñëwul justifié wul pourquoi. jox nañ ko invitation bi à temps ñëwul justifié ko premier adjoint ñëw na jël na kàddu beaucoup des gens de son staff kilifa bu baax ci sëriñ ceeg responsable ñëpp ñëw na loolu sant yàlla li si des nag moom pour man il faut buñ ko soril. parce que tamit loolu ay considéré pour man meeting bi passé na man loolu mooy sama philosophie tey ku ñëwoon baax na ku ñëwul c'est pas grave l'essentiel mooy nañu xool nekk ñu kanam dugg APR la woon dugg nañu léegi ñun ñëpp ñoo nekk APR nañu jàppalante ñu liggéey. xëy na am na kenn koo xam ne kii sax laaj na ko mooy ne boo ñëwee ci ville bu mel ni Thiel vraiment daf ci def ay actions sociales yi ngay def yu bëri yooyu te fegoo seeg maire bi. xëy na nit ñi tamit dañ ne Maham xëy na dafa bëgg a kilifteef wala dafay bëgg a jëlee maire bi. waaw loolu tamit ñàkk xam la bi ñuy njëkk a ñëw tourner Thiel sur le plan politique ak social maire bi la njëkk seeti bureau waxu lu doon suñu tànk waxu lu ñu yëkkati ne ko ñun ay ndaw lañu ay doomi Thiel lañu suñuy maam fi sanc donc xam nañu Thiel waaye defar mu ñu yëkkati bu ñu defaree toon du ñu jógee Dakar xam nga Dakar jot dafa sori 300 et quelques kilomètres duñ ñëw ba fii bu ñu sañoon li ñuy def nii. dañ ci jàppalanteeg ñun nga accompagne ñu consigne ñu fu ñu nar a teg suñu tànk bu baaxul ñu ne bu leen teg fii fu ñu nar a def lu baax nga ñu ko nere moom la njëkk waxal te wax dëgg yàlla booba mu accueillir ñu si jàmm waxtaan ak ñun encouragé ñu donc ñun loolu la ñu jàpp xam nga tamit ñun politique dafa doy waar lu nekk ngay dégg waaye man li may jàpp toujours mooy ne nit ki wax maire bi ngay wax nii barki démb laa ko mujjee woo téléphone ça fait pas une semaine ba ñu jotante téléphone waxtaan nañu presque 10 minutes donc de bonnes relations ñu am suñu diggante maintenant nag politique dafa xaw a kéemaane parce que nit ki day am leadership am entourage ak lu ne mais ñun duñu calculer loolu l'essentiel mooy wax dëgg yàlla xaar ma yàlla amul suñu diggante maintenant nag la politique c'est la politique parce que ñun maire bi mbokk ngi fii lépp a ngi fii loo xam ne dépassé na politique waaye def dara Thiel te lu toll ni maire yëgu ko wala boole ko loolu ku koy xalaat sax xam ne ñun vraiment mënuñu ne yar ak teggin la ñuy doxee ak xel peut def loolu c'est impossible la première personnalité qu'on est allé voir c'est le maire. mais wàccuwaay bi nga jox Birame Ngese Ka le vieux Birame Ngese Ka est-ce que boo ko joxoon maire bi yaakaar nga ne coow li dana ci am wala romandaat te ci xëy na ma xam day def ay mbiram te du ci boole le maire. non xam nga yàlla xam na ne même wàccuwaay bi la peut-être que ku nekk considération bi mu la jox yow ni nga ñu ko delloowee loolu mooy différence bi waaye amul benn différence buñ naan dañuy def Birame Ngese dañ koy teg ci kaw teg mais loolu xalaatuñ ko sax ñoom ñaar ñëpp lañu yemane suñu ay papa lañu xam nga ku doon def ak sa papa politique mënta bokk ak yow donc ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk wàccuwaay différence bi nag ak Birame Ngese mooy dañu amee relation yeneen yu bokkul ak politique mooy Birame Ngese sama xaritu papa la ñoo jàngandoo màggandoo nekkandoo école Thiel cekk lu bëri loo xam ne peut-être xaj ci rajo bi loo xam ne histoire la si ñoom ñaar te wax dëgg yàlla moom bi ma ko seetee it fàttali na ma loolu te Birame moomee à part Ali mooy le premier responsable bi ma ne ma xam suma sañoon loo mënti yëngatu politique ak ñàkk politique jàppale président Macky Sall ku nekk xam na relation moo tax tey bu ñu demee xam naa ba dugg APR bu di ko jàppale mais xam ne on comprend que mënul am lu dul bég si parce que loolu moo nekkoon suyam depuis le départ voilà. oui alors tey jii ñu wax ci ambition yi nga xam ne am nga ko législative 2017 tamit am na ci taxawaay boo xam ne bi amoon nga ko ci sa mouvement bi donte am na sax ñu bëgg xëy na jàpp ne amoon nga ay ambition pour nekk député alors mais meeting bi nga xam ne bi ñi ngi ko doon def ci li nga xam ne mooy biir Thiel bi nga xam ne bi maître Amadou Ka président conseil départemental bu Linguère moo ko présidé woon taxawaay ba nga ci amoon lan moo tax nga nekk ba ci biir mbooloom ba si yàgg xëy na ngeen génn dem sa kër di bombaay musique bi fii ma xam daal da doon wane boppam. waaw xam nga yow daal su ma sañoon du ma si delloo waaye comme yow yaay laajte lu ne bon te comme dañu waxtaan on est obligé ñu ñëwaat si mais du sax loo xam ne bëgg nañ ci ñëwaat loolu ay concours de circonstances la ak erreur yu daj la waaw te loolu aussi c'est vrai question bi am na importance sax parce que nit ñi aussi dañuy dégg dara waaye duñ comprendre xam nga wax naa sànq ñun lépp lu àndal yar ak teggi duñ ci dugg meeting bi li taxoon mu am souci mooy ñun dañu ñëwoo officiellement ministre bi daf ñëwoon nañu kaay leen def alliance ak ñun ngeen jàppale suñu liste ñu ne ñun kon nangu nañu nekkatuñu député xam nga loolu mooy premier sacrifice deuxième ñu ne dinañ leen jàppale ak suñu alal ak suñu moyen ba ngeen nekk député yéen liste boo leen teg koo leen teg dinañ ko jàppale xam nga loolu mooy deuxième sacrifice xooluñu sax ndax Demba la wala Paate koo leen teg nangu nañu ko jàppale waaye léegi ñu def lu toll noonu fu ñu dem ci Jolof ñu teral ñu
commune bu ñu dem ñu jox ñu suñu wàccuwaay maire bi fa nekk jàppale ñu ko war a mais suñu dëkk bu ñu fa ñëwee gis ñu loolu bu ñu waxante dëgg nag sur le plan politique même comité électoral bi ñu newoon dañ ci war a bokk sax pour liggéeyee topp élection yi di campagne parce que ñu ñoo doon tourné Thiel bi kenn tourné wul Thiel ñu ñoo nekkoon bi Thiel di dem di def social def politique ñu ne léegi comme élection jot na parce que ñun dañu jàppee élection parenthèse mooy examen élection du jour jàng fi neex a ñëwaat def campagne mooy fi nga ñëwoon avant. jour tari la rek. waaw jour tari la ñun dañuy dem fu ne biir Thiel ba mu des élection nga xam ne ñëwaat rek feddali moo des on a fait des banderoles def xaalis bu bëri mobiliser oto suñu militants yëpp taxaw mais dañu ñëw ba Thiel man maa ngi woon si yoon bi di jógee Dakar di ñëw sama militants yi woo ma ne ma fii de comité électoral nee na ñun duñ ci bokk Jolof Prospère xamuñu luy Jolof Prospère suñu nekk justement da ngaa yebaloon délégation sa délégation bi également dañu bëggoon laa jiital nga nekk chargé des élections. waaw xam nga dafa bëri ay postes yu fa nekk ñetti postes sensibles ñoo fa am président comité électoral bi trésorier bi mooy chargé du budget ak chargé des élections ñun dañu ne woon ñun bu ñu sañoon bu ñuy jox poste ci biir liggéey bi comme ñëw nañu pour liggéey ba lu ñu jox wàll ci waar wi jox lañ bi gën a metti bi ñuy jox ndaw mooy chargé des élections ñun bàyyi lañu tourné bàyyi lañu dem ci naaj bi bàyyi la yéen gérer leen budget bi jiite leen nee lañu rek dem leen fii boo leen pare ngeen dem fële mais dañu ko xaj parce que xëy na da nga am loo si seen toon tamit nag benn bu fekkee ne poste la ci poste chargé des élections xëy na dafa am lu nekk sa gannaaw loo bëggoon ci loolu wala waaw c'est un poste important bien sûr mais bu ñu woon dara lu dul wane suñu liggéey rek su fekkee objectif la woon mooy wane suñu capacité liggéey parce que tamit ñun dañ ko wane woon avant loolu tey boo gisee ñu woo ñu ne ñu kaay jàppale ñu koy def fekk am na lu ñu tekk bu ñu tekkuloon dara kenn duñu woon ñu kaay jàppale ñu bu ñu wooyee sur le plan départemental xanaa Thiel taxu ñoo wax amuloon benn goxu Thiel bu ñu teggul suñuy tànk tey bu ñu doon majorité Thiel booba ñu ne jàppale ñoo amoon majorité Thiel booba à ce temps là booba Maham xalaatoo ne docteur Ba ma nga fa moom itam bëgg poste bi ni mel waaw xam nga docteur Ba maa ngi ko door a dégg bés boobu laa door a dégg turu docteur Ba sincèrement même fiefam fi may dégg ñu naan dolli dem naa fa demaat mosuma fa dégg sa turam donc d'accord naa nit am légitimité d'accord naa nit bëgg mais mënoon nañ voté wala nañu xool beneen pexe waaye yow doo nekk xam nga kaay jongante ñëpp a ngi toog ñu xool kuñ ko jox wala nañu waxtaan sax mën na nekk waaye yow politiquement duñ la jox dara xam nga loolu xaw ñun bi ñu ko waxee ñu ne comme doo leen ñu jox te liggéey moo ñu tax a jóg nit ki nag doo ko woo ci kaay liggéey ci tool bi ba pare nga ne ko du ma la jox jàlla alors moo tax nga dem sa kër ak say militants. waaw non boobu demuñu kër ga bi ñu jógee ci comité électoral bi boobu dañoo liggéey on est allé en campagne dañu ne comme comité électoral la parce qu'il y a des moyens dans le comité électoral dafa am budget ñu ne kon bàyyi nañ leen moyens yi ak xaalis bi ak lépp lu ñu jox woon fii pour ñu liggéey bàyyi nañ leen loolu ñun nañ jël suñu xaalis bopp dem liggéey ñu wax ko ministre bi informé ko. ba tey ngeen di liggéeyal APR. ñuy liggéey benn bokk yaakaar loon boobu mais on travaillait pour la liste du président Macky Sall depuis boobu moo tax ñuy wax tey Maham rallié na seey na dañ jël topp histoire boobu mooy ñun boobu législative déjà jëloon nañu décision jàppale président Macky comme ni ko waxee woon parce que pour ñun boo amul majorité confortable à l'Assemblée nationale du gouverner. mais bi nga xajee loolu lépp demoo ba yaakaar ne xëy na mën nga demal sa bopp jël sa mouvement bi am sa candidat. nekk candidat indépendant. mais waroon na mën a nekk mais joxe woon nañu kàddu ba pare te Jolof Prospère la ñu waxoon waxuñu woon Thiel Prospère ñi nekkoon feneen ci biir Jolof xañuñu ko dañ jox suñu wàccuwaay suñu militant moo bokk ci comité imaginer amoon naa ay su ma jëlee cas ulal dama amoon ay militants yu bokk ci comité électoral bi di liggéey léegi man mi nga xam ne maay leader bi nekk Thiel mun ma bokk ci comité électoral bi léegi choix bi fu nekkoon mooy gedd croiser les bras ne fekkee loolu kon liggéeyatuñu wala ñu ne luñ ci mën a def politique la rek nañu liggéey te choix boobu lañ def. oui xam naa ne waxtu du ñu may ñuy yaatal lépp mais meeting bi amal nañ ko lan maître Ka jiite na ko lan moo waral nga ànd ak say militants dem sa kër. waaw meeting bi li ko waral mooy dañu def ci commune bi yëpp maître Ka dafa def tour en tant que président du comité électoral départemental pour fu nekk mu dem def meeting sargal nit ñi ñun bi ñu ko yëgee ñu wax ci ministre wax ci ñëpp ñu préparé pour dem bokk ci meeting bi suñu militant jógee Thiel yëpp parce que mu nekk meeting bu mag bu ñu war a def pour législative yi yore suñuy pancarte yore suñuy lépp bu ñu fa demee nag problème boobu bu ñu fa demee ba ñu doo leen fi dugg doo leen fi toog doo leen fi wax bu ñu demee nag ba xam ne fii ñu toog dara ñu fi am parole kenn dara ñu fi jox cër soxlawuñ fi wala ki ko organisé bëggul ñu toog fi mais ñu ne kon nañ ñibbi xanaa daam nag fooy toog mooy fu ñu la soxla comité électoral nee nañu doo leen fi toog amoon leen fi cër dem nañ ba bëgg ñëw ci meeting parce que nit ñi ñun ñoo indiwoon nit ñi ci meeting bi su feesoon ay nit ñu la preuve ñi ngi naan Maham tas na meeting bi déet man dama ne rek Maham moom comme nee nañ ko doo toog mi ngi ñibbi bi ma jógee ñibbi nag bu si nit ñi toppee nag loolu man mën na si dara meeting bi finalement wax bi ñu doon teree ci meeting bi ñu waxee ko kër ga rek parce que militants yi tamit ñoo ko exigé woon man dama ne woon sax du ma jël kàddu mais nit ñi ñoo ma ne mënuñ ñëw ba fii di xaar sa kàddu nga waroon wax ci waxoo waxal nit ñi lu tax nga jóge ci meeting bi ak lan mooy tey sa taxawaay ci kii boobu nag lañ jël kàddu wax ko meeting bi rek waaw loolu kese tey loolu xanaa nag buñ la xañee penc mi boo demee sa kër xanaa am nga droit waaw mën a wax foofu loolu kese la. alors loolu moo la xiirtal ba nga def li ngay def alors mais gannaaw loolu tamit xam naa ne juróomi minute moo ñu dese gën nga bëri Maham Farid Silat Ka ci seen émission Pencum
Joloff directeur agence marketing ak communication alors mais tey jii lu jëm ci élection présidentielle ñu ngi ko dëgmal mais laata boobu yan ambition la Maham am ci li nga xam ne mooy commune bu Thiel. non fu mu nekk nii moom man mënuma exprimer benn ambition commune bu Thiel xam nga am na loo booy wax da ngay wax lu jot ñun fu mu nekk nii daal benn ambition la ñu am mooy falaat président Macky Sall maintenant bu ñu ko falaatee après ku nekk am na droit am na ambition man su ma déggee sax nit di wax waxu ambition beneen bu président Macky Sall ñu def ñu caaxal wax dëgg yàlla ñun moom benn ambition la ñu am muy falaat président Macky Sall maintenant nag incha allahu taala bu ñu ko falaatee au premier tour le soir du 24 su fekkee wax ambition kese la ñu tam xanaa nag sax ñu ngi taxaw wax suñu ambition 2019 gannaaw présidentielle 2019 local yi moom da ngeen ci wan a seen bopp quand même. waaw on verra en tout cas bu ñu nekkee ci biir politique bi moom quel que soit alpha dinañu wane suñu bopp ci local yi parce que ku nekk ci politique moom échéance politique du jot te doo ci wane ci bopp maintenant anam bi ci naka foofu moo des ndax dañuy dem wala dañuy jàppale wala dañuy bàyyi wala loolu moom insha allahu taala xam naa il faut local yi jot rek pour ñu mënti. mais li nga def ci li nga xam ne moom mooy comité bi nga xam ne ñu ngi ko doon taxaw ci législative yi bu ñu la ko naree def 2019 ci local yi moom sa candidature taxaw na. non man yaakaar naa ne sax loolu normalement bu ñu fa ñëwee wartu mën a nekk xanaa su fekkee dañu doon ne Jolof prospère ngeen doo leen APR moo tax doo leen bokk ci kii bi léegi ñi nga APR nag xanaa bu jotee kay duñu ne peut-être APR bu bees ngeen xanaa kenn duñu wax loolu bu ñu ci jotee moom non ragal naa ne loolu dépassé nañu ko te incha allah loolu moom duñu am souci incha allah. alors fonctionnement commune bu Thiel wax nga ko léegi courant bi ma ngi ci yoon waaye yëg seegul xëy na ba tey jëlee ak wàllu développement gestion bi en tant que cadre ma xam Fara Ka ban gis-gis la ci am ban approche. waaw ñu daal li ñuy jàpp mooy Jolof des na lu bëri mais surtout Thiel wax naa ko waxaat ko loolu amoon lu ñu ci nëbb ñun jàpp nañu ne Thiel quand même mérité na dépassé fu mu toll bu ñu demee ba ay collège yu CMTM amul clôture les détritus boo ko gisee foofu nu mu mel courant waxee ko teg bu ñu ne xoolee tey exemple may joxe souvent mënuñu ne ranch de Dolly mooy le fleuron aujourd'hui des investissements du président de la République commune Thiel la nekk 6 milliards clôturé ko 120 kilomètres forage château d'eau loolu yëpp commune bu mu nekk mënu am courant CM bi mënul tëju excès ak yeneen problème donc loolu jàpp nañu des na lu bëri léegi ñun suñu ambition rek mooy jàpp si parce que liggéey kenn mënu ko matale da ngay liggéey boobu ranch Dolly li mu waroon a jëriñ Thiel jëriñu ko nga bëgg jëriñu ko parce que aujourd'hui xam nga lu muy ndurool nga bàyyi kër bâtiment bi toj amul fenêtre amul dara nga jël si benn néeg def ko pale léegi su fekkee néeg bi rafet na te kër gi rafetul kay loolu amul sens donc aujourd'hui commune bi nga xam ne moom moo ëmb ranch Dolly waroon ne commune boo xam ne ku fa dugg xam ne président fii la def ci ranch Dolly dafa am importance te loolu aujourd'hui yeneen commune yu fa nekk quand même gënuñu Thiel commune naka lañ ko war a mën a def ba loolu mën a am non xam nga loolu li njëkk mooy courant mooy base de développement Thiel dafa war am courant bi si des mooy sur le plan de la gestion war nañ ko xoolaat sur le plan aussi des projets de développement et de gestion de la commune wala ranch bi non gestion de la ranch bi sax defe naa ne la gestion est étatique lu si ëpp mais gestion de la commune parce que aujourd'hui boo xoolee jeunes yi ngay waxal Thiel loolu il faut faire nga dem foofu problème liggéey moo fa am problème koom moo fa am Thiel aujourd'hui c'est pas la commune qui est au devant de la scène te ñun jàpp nañu Thiel rôle bi mu joué tey war na mën a jouer rôle bu ëpp loolu biir Jolof Thiel est la croisée des chemins Thiel avant amoon na problème accès Thiel pour nga demoon fa problème la woon mais léegi tey ak rang-rang bi jógee Linguère ak Daara donc accès bi yomb na marché Thiel war na gën a mën a mag war na nekk Carrefour la daanaka Carrefour la léegi selbe yoon la boo xam ne tey sur le plan de l'élevage sur le plan de l'agriculture sur le plan du commerce Thiel ay commerçants yu mag ñoo fa nekk war na mën a dépasser fii Thiel amul boulangerie Thiel amul station d'essence loolu yëpp war na ko mën a am te loolu war nañu ko xeebal suñu bopp tey nit war na mën a jógee tey au fin fond du Jolof wala jógee Dolly di dem kii jaar station Thiel pompé wala bu mburu sax bu ñu koy jënd mburu ban la ñu am ba léegi donc lan mooy sa part de responsabilité en tant que cadre même fekkente mi ne ko aux affaires waaw très bien loolu li ma si mën a wax mooy sentir suñu responsabilité moo tax ñu dugg politique bi mooy maanaam ni kenn di waxoon rek ñun dooguñu fi naan ku nekk lu mu def ñun lu ñu def la ñu commencé léegi nag suñu responsabilité mooy li ñu mën a gum la ñu nekk di def maanaam ñun si tuyau ndox la ñu toll ci agriculture ci maraîchage loolu la suñu kattan may ñu ngi koy def automatiquement léegi dañuy ñaan mooy ëllëg ci biir ñu mën a am ay responsabilités yoo xam ne sur le plan étatique dinañu permettre ñu gën a yëkkati Thiel te aujourd'hui le ministre Aly Ngouille Ndiaye boo xam ne c'est un modèle pour nous je pense que li muy def aujourd'hui Linguère peut-être bu nekkoon maire de Linguère kese du ko mën parce que tamit yenn responsabilité dina jox ouverture jox la ay partenaires jox ubbil la ubbi boo xam ne ñu ngi di ñëw jàpp si waaye tey su fekkee li may wax Thiel si Thiel dans nun ci biir Thiel ak di mbëkkante mënuñu génn dem fenn mënuñu uti partenaire mënuñu voyager mënuñu négocier mënuñu ut lu baax di ko indiwaat Thiel du avancer parce que commune tamit boo ko amee li baax mooy nga mën a négocier ay partenaires mën a ubbeeku pour ñu mën a jàppale. maire bi ouverture bi waroon naa am dëgg-dëgg moom la amul donc. waaw loolu moom il faut voir dans son bilan mais ñun tey boo demee Thiel mu nga xoolal sa bopp. son bilan c'est comment. waaw bon on peut dire que son bilan aujourd'hui il est mitigé
mi figue mi raisin la li ñuy wax ci français mais c'est à améliorer parce que aujourd'hui tey boo xoolee sur le plan social boo xoolee sur le plan du développement sur le plan des projets quand même des na aujourd'hui maa ngi doon parrainer CMTL bi laa doon wax keroog ni boo xoolee sur le plan même de la sécurité bi ma ñëwee pour parrainer le truc samedi la veille vendredi au soir gars yi dañu dajji bâche yóbbu ko xam nga loolu ça veut dire que problème sécurité se pose imagine lu toll noonu ñu mën ko dajji tey kenn xamul fu ñu jaar vol de bétail wax nopp ak yooyu waaye yooyu yëpp xam nañu ay jéego la mu ci war a dox mais l'essentiel mooy ñun ñëpp nañ ci dugal suñu loxo pour affaire mën a avancer. oui développement Jolof d'une manière générale yu itam ban gis-gis nga ci am. waaw yaakaar naa ne Jolof def na ay jéego yu mag sincèrement bi président toogee ba léegi ndax problème principal Jolof yoon la woon ak ndox nit nag mënoo régler woo lépp waaye des na war naa ko sànq sama kàddu yu njëkk waa Jolof nañu attirer seen attention xam nga dem politique fii soo koy wax lu ko yàq mooy nit ñi suba rek la ñu gis duñu gis lu sori Jolof je le répète tout de suite amul ressource naturelle Sénégal commencé na am pétrole commencé am gaz te dëkk yi ko nar a am dañu nar a nekk ay ñoo nar a attirer nit ñi attirer comme bi état bi dina concentré wu si ñoom ñun bu ñu amul dara lu ñu mën a proposer tey ndox sax problème la si ñun kan moo ñu toppatoo donc war nañu liggéey ci ressources humaines du Jolof ba mën a def ay projets Jolof yoo xamante c'est des projets porteurs ëllëg ci biir ñu mën a avancer gëm naa ne président Macky Sall teg na déjà yoon bi nit ki nag li may wax tout le temps rek li si dafa am lu la état mënal ak loo mënal sa bopp état te exemple tailleur bi laay joxe bu courant ñëwul mën nga ne liggéeyoo mais état bu la indilee courant li si des mooy yaa war a xar sa tànk tubéy fay ses factures pour mën a góorgóorlu président tàmbali na def na ranch bi mi ngi loi élevage yi mi ngi gën a metti vol du bétail loolu tout ça c'est pour nous agriculture bi yaa ngi koy gis fu mu nekk ni sur les forages ak bu ñu nee maraîchage tey bu ñu nee xëcc tuyau forage moo am et cetera donc ñun nañu góorgóorlu aussi bañ a yaakaar développement bi kese si état waaw Jolof nañu jug doomu Jolof yiy déglu yi nekk diaspora ak feneen nañu jug dugg seen loxo parce que privé ak gëm sa bopp moom mooy développer réew. alors justement ci li lay njëkk a frappé mooy politique familiale bi nga xam ne moom la moo fa am parce que ñëpp ay mbokk lañu Jolof gi yëpp mais dafa rawati ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci politique bi gën see fës naka lay Maham Ka def bay xàjjalee li nga xam ne moom mooy njaboot gi wala famille bi ak la politique. waaw mais xam nga loolu ñun waaw je comprends fi nga bëgg a waxee xam nga ñun fa lañ ko fekk mais ñun dañ def différence politique ak famille yàgg nañ ko wax man sama credo mooy mënuñu accepter ay nit mën nañu bokk ba pare ba nañ bokk gis-gis ci lépp ba mu des politique li may wax souvent dañuy nekk ay mag rak duñu bokk mbër bu ñu supporté duñu bokk équipe bu ñu supporté duñu bokk tarixa duñu bokk école bu ñu jàng duñu bokk liggéey loolu yëpp mën nañ ko bañ a bokk nekk ay mag rak waaye bu ñu séparé wu politique rek ñu ne dañu tas loolu moom c'est une philosophie boo xam ne man d'accord ma si l'essentiel mooy ñun Maham Ka def nañu différence mbokk ak politique mbokk moom yàlla moo ko def duñu ko dog dañu koy jàpp dëgëral ko waaye nag bu combat politique jotee combat politique tey man su ma nekkee APR même boo nekkee sama papa tey bu nekkoon PDS dama koy combattre biir Thiel loolu kese la. oui justement sa papa tey ndax mën nañu wax ne tey xëccoo na bëggoon na mairie bi quand même mënu koo jot ndax tey da nga taxaw ngir fajal ko meram ci politique bi nga xam ne lii xëy na dund ko ci wàllu politique lu bëri xëy na waroon na koo am tey amu ko même fekkee na nekkul retraite en tout cas fa la gën a jege. non xam nga loolu tamit wax bu amul sens la si ñu koy laajte parce que politique kenn ko doonante nañu xool exemple politique rek politique du lu ñuy doon du da ngay du sa papa day jóg nga jël loolu du dëgg ku nekk man su ma bëggoon doon sama papa te aw ma benn capacité politique mënu ma wax lu ñu ngi dégg aw ma benn charge politique tu dem donc loolu dafa naa wax bu yàqu la li am mooy am na lu mu mébatoon pour Jolof am na lu mu xeex te yàlla xam na ne xeex na am na si résultat amu ci résultat waa Jolof xam nañu l'essentiel mooy ñun am nañu beneen mëbëb mais c'est pas parce que sa papa essayé na dara demul wala doxul wala fi mu ko bëggoon eggal fu que yow da ngay croiser les bras mais ça veut pas dire que da ngay jël combat am dafa amoon moom dafa milité woon URD man mosuma milité URD pourtant Juba sama papa la Juba ndem si yàlla Juba sama papa la ñu bëri ay jeunes tey Juba moo tax lu ñu doon tey Juba moo tax moo leen placé fi mu leen placé ba tey ñu sañ def politique mais bu dul woon Juba xalaatuñ ko mais man aujourd'hui je suis passé par le circuit privé Juba mënoon naa jël sama CV jox ko est-ce que tu vois mais dañu dem déposer ay entreprise ñu naan ñu fii doo leen liggéey fii doo leen fi ñëw fii dafa xat wala xanaa xamoo leen kenn ku nekk ci nguur gi mais teewul dañu ñëfee parce que beneen philosophie lañu amoon dañu soriwoon politique mais tey bu ñu demee ba dugg ci jàpp ne ñu ngi door a comme comprendre suñu papa la xeex lu mu doon parce que man daan naa ko tooñee sax naan ko su ma doon yow su ma jàngee France dama fay des waaye tey je comprends li ko indiwaat te gëm naa ne ñi ñëw ñoo ëpp fulla ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwul jàppale seen. alors oui 30 secondes question d'actualité en tant que membre APR alors Mame Mbaye Niang moom itam ñu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma ci mbirum luubal Prodac alors milliards yi ni toll ku ñu koy joxoñee baaraamu tuuma daanaka lu ëpp 29 milliards alors tey jii président Macky Sall ak lu jëm ci wàllu yorin wu sell nga xam ne mi ngi koy woote waa parti réew mi ndaw ñi sàkku nañ ci OFNAC mu wax ci moom ndax tey jii doo yaakaar ne doon na gën a charge xëy na Mame Mbaye Niang leeral.
bu fekkee ne président Macky Sall leeral la bëgg. waaw xam nga loolu lépp ku nekk sa responsabilité nga ci am li ñu mën a wax rek mooy xam nga wax nga ko léegi kàddu tuumal la rek ñun dañu jàpp ne lépp lu autorité de la chose publique jugé wul rek tuuma lay doon lii des mooy nga setal sa wala bañ a setal li ñu mën a jàpp daal mooy li ñu dalal suñu xel mooy Mambay mi ñu tuumal moom def na jéego ngi setal boppam mooy jël na responsabilité première chose démissionner maanaam libéré wu gouvernement mettre à l'aise le gouvernement pour mën a jàmmaarloo ñi nga xam ne ñu koy tuumal mais teewul président dafa jàpp ne li ñuy wax peut-être amul wala gëmu ko wala Mambay jarul muy dugg ci yooyu parce que am na lu ko gën a important mu téye ko donc loolu ñun dañuy respecter volonté président te xam ne information bu ñu ci mën a am moo ñu gën a informé te gëm nañu ne bu jàppoon ne am na dara lu ñu mën a reprocher Mambay dina ko libérer parce que yeneen ministre peut-être def nañ fi leneen ci erreur même bu dul ci affaire tuuma da leen libérer ci saa si ñëpp xam ne exemple fii ci saa si donc président amul problème pour libérer nit parce que ñun ne indispensable waaye defe naa ne bu ko téyee quand même am na lu mu jàpp lu dëgër loo xam ne peut-être jox na ko confiance mën a téye Mambay. d'accord Maham Faye Silaat ñu ngi lay gërëm di la sant bàyyi la nga tàggoog ñi ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu yi. waaw daam di la sant bu baax a baax di la gërëm ci vraiment seet bi ñu seet ak émission bi ñu def ak yow di gërëm waa Jolof yow parce que émission bi am na solo ndax question yi ci posé yu bëri lu ñu jox occasion ñu leeral la ndax politique moom boo ci nekkee rek dinañ la waxal yoo xam ne parfois lu nekk dara du ci doon dëgg wala dina nekk lu lëndëm waaye occasion leeral bi ñu jox wax dëgg yàlla ak waxtaan ak mbokk yi ñu ngi la ci sant ci gërëm ñu ngi sant waa Jolof yëpp di ñaan rek Jolof nekk benn nañu booloo rek ku nekk fu mu munti far amul solo tarixa yi différent na teral ñu ànd sport bi bokkuñu ay équipe ni ma ko waxee sànq terewul ñu ànd donc politique bu mu ñu xaajale politique lu war a def du xaajale ñun ñëpp ku nekk na nga gëm fi nga gëm na nga ci am ngor ëllëg ci biir ku nekkoo responsabilité xam ne amatul parti ñëpp ngay liggéeyal ku ci nekkul aussi nga opposé wu correctement rek ci biir parti aussi tendance yu bëri yi amul njëriñ loolu tamit bëgg naa dëgg yàlla appel bu may def la nañu wàññi tendance ñun ñëw nañu APR daal ñun Maham amuñu benn tendance suñu buntu nag mooy ministre Aly Ngouille Ndiaye loolu nëbbuñu ko moom la ñu liggéeyal waaye tàllal nañu loxo képp koo xam ne Jolof nga nekk ñu ngi lay tàllal loxo pour ñu jàppale président Macky Sall ñu élire ko bu toogaatee nag ku amee ambition mën ko exprimer comme ñun peut-être ñu ko nar exprimer incha allah. mbokk yi ñun tam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax bokk na ci cadre Jolof yi nga xam ne am nañu taxawaay bu fës ci biir Jolof nangu vraiment bokk tamit ci waxtaan wi Maham Faye Silaat cadre directeur agence marketing ak communication maître quatrième dan secrétaire général bu conseil national des maîtres du Sénégal nekkoon njiital mouvement Jolof prospère gannaaw bu mu ko seedee léegi nag bu ko kenn tuddati ñu koy gërëm di ko sant bu baax mbokk yi tam ñu ngi leen gërëm di leen sant waxtaan nag ñu ngi ci gërëm particulièrement ki nga xam ne kii moom mooy Oumar Ndiaye doomu Jolof la nekk Kigali di bay xel bu baax mboolem waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy daal di amal ak participation bi nga xam ne mi ngi ko ci indi ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant bu baax mbokk yi Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi gërëm waa Ferlo FM ak waa www.jolofactu.com ñu leen ñaanal jàmm di ko sax yéen di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak